mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ñëw leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel mbokk yi tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne secret istixaar la képp koo xam ne da ngaa bëgg a def listixaar defal ko sa bopp na nga jéem a fexe ba def secret bii nii ñu koy waxee incha allahu rabbi waaw ay bii ñuy wax xanaa bala ñuy gën a sore sax dañ lay wax yow bi soog a ñëw boo abonné gul ci seen bi ñëw lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi nii dugal fépp ay vidéo yi jëriñ kese la yow mi bëgg a def lu listixaar tamit mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dina la defal listixaar gu leer yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar defal ko sa bopp na nga def lii njëkk da ngay jéem a fexe ba julli ñaari rakkaa bu njëkk bi nga wax nga jàng fatiha allahu latifun bi xibaari yarzuqu man yashaa wa huwa latiful xabir rakam ñaari bi allah yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabir benn ci ñoom ñaar bu si nekk nag boo jàngee fatiha juróom-ñaari yoon ngay jàng aaya bi boo noppee jëmmi aaya bii nii da ngay xool sa tur ni mu toll ak sa turu waajur bu jigéen nga werdu ko lii allah yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabir moom nga koy werdu boo ko werdoo ba pare nga laaj say soxla ñaan daal di tëdd incha allahu rabbi listixaar gi nii ñu ko waxee boo ko defee nii suñ boroom dina la wanin wu leer naññ ci listixaar gi ñuy wax dara nag listixaar moom en général ñi ëpp ci nit ñi buñ ko defee mën nañ kaa def ay yoon du gis dara waaye bu demee bay tàmbalee leer ci yow des fois mën ngaa bañ a def kii bi sax def werdu bi rek laaj mu nekk lu leer naññi waaye secret bi secret bu wér la képp koo xam ne tamit tàyyi nga kaa def te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dina la si jàppale bu baax kon secret bi mooy bi leen indiloon te di wax ne bu leen fàtte di abonné tey gën a partager vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñu dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ciy yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbacke borom baax mi seen coono jeex na.